mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow. jërëjëf mbokk yi amati mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi dañu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye tey ma toog a teg ndaanaan loo xamante ne rek ni ma koy waxee dootuñu ko présenté ci réew mi ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la yàgg a taxawee yàgg a génnee drapeau Sénégal di ko représenté fu ne muy suñu papa Khadim Samb di un homme boo xamante ne référence la idole la ci réew mi ñun ndaw yi mu yàgg ñoo bëggal yàgg doon li nga xamante ne aussi moo di suñuy idole ñu koy bàyyi xel ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne yàgg na koo taxawee ci réew mi saa su ne rek bu yëkkatee kàddu askan wi yëpp maa ngi koo déglu ko may am mbégte nag tey bu baax a baax dalalaat ko fii ci Sénégal Buzz 221 laataa maa gën a wëyal suma ay kàddu rek mbokk yi dama koy bàyyeek mu ndokk mbokk internet yi papa maa ngi lay nuyu bu baax Samb di la siyaare. jërëjëf El Hadji Kébé maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. di la ñaanal yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér. amiin Samb. yàlla defal la sutura yàlla musal la ci ayu wax. amiin waay musal la ci ayu micro. amiin papa amiin. di sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. di ñaan yàlla sunu borom def ci réew mi di Sénégal jàmm. amiin di ko ñaanal kilifa diine yépp ak kilifa aada yi. di ñaan yàlla sunu borom taxawu leen. di ñaanal nag njiitu réew mi nga xam ni mooy père de la nation gardien de la constitution. l'homme de 25 mars waa ji muy président Macky Sall. ak gouvernement am. di ko ñaanal fi mu bëgg a jëme Sénégal yàlla na ko fa yeggale ci sagoom. amiin moom ak gouvernement am. di ndokkeel soxnaam ji nga xam ni mooy première dame ma tudde ko umul foqara ndey way ñàkk yi. jigéen jooju nga xam ni fa Ngoone Latir taxawoon. ak Alburi Seynabu. ak jéeri ak Joor Ndeele mi jur jéeri mi rey commandant c'était le 7 avril 1904. ak Yacine Boubou. ak Ngoone Dégéen mi nga xam ne moo jur ci Yacine Ngoone Dégéen Joor Mbaaco. ak ma tabari mi jur ma ci tabara maram baabu fa ñu tegan seen tànk. foofu la soxna Marème Faye Sall teg tànkam. ni mu sonne ci njabootu jaambur sonne ko ci réew mi. yàlla nag ko fi yàlla fay ci njabootam. amiin di ndokkeel Serigne Makhtar Naar Lo. ci xew-xewu kokki bi mag bi amoon démb. ak bërki démb. nga xam ni le 24 janvier. ci la ñu def AC wa jaahido bi nga xam ne Allah Jaas Ndaw moo ko créé. pour fas yéene daaray kokki mën a yor boppam. bët set di la 25. ñu taxaw ci ginnaaw Serigne Makhtar Naar Lo. mu taxaw fa nga xam ni 1939. la sëñ Mouhamadul Kabir jël sëñ Makhtar Naar Lo jël sëñ Mouhamadul Sakhir Lo turandoom wa. boole kook Serigne Sam Mbay ak Alaaji Jili Mbay ñaari doomam yi. ni ko boole naa la ak sama ñaari doom ak alxuraan demal kokki alxuraan dana la fa fekk ak yàlla. loolu yaakaar naa ni bésu bërki démb bi. wane na ne sëñ Mat Saxiir Lo naxutan yàlla. waaye yàlla sunu borom fay na ko. juróomi junniy taalibe yoo xam ni kenn du fay. di añ di reer di ndékki di tëdd di faju di soli yére di sangu. di lekk di naan te kenn du fay. loolu kokki rek la am ci àddina bi. kon sëñ Makhtar. moom ak Serigne Fallou rakkam ji ak ay doomam. yàlla na yàlla sunu borom feyal nu leen. amiin di ñaanal nag Alaaji As Ndaw. ndukkumaan ye li mu fas yéene. ci kokki ak li mu ci nar. noo ngi ñaan yàlla na ko yàlla sunu borom may kattan. ba mu def ko. amiin amiin di félicité Abdou Aziz Sylla. moom itam taxawaay ba mu taxaw ca kokki. université ba boo duggee kokki. boo xoolee gis jëfam mook Alaaji As Ndaw. wallaay dëgg la ndax wax naa ni ñoom waxuñu dañoo jëf. kon Alaaji Abdou Aziz Sylla yow itam
ñu ngi lay féliciter di la ñaanal yàlla mi am pay yàlla na la fay waaye As daal. tàgge joo gis am na jàppal diw. waaw sëñ Mat Saxiir Lo bu dellu si waatante As Ndaw doot soppi toogaay. loolu daal moom laa doon ubbee di féliciter président Macky Sall nag. ci Tamba gi nga xam ni fa la jëm. war fa def conseil des ministres. war a ubbi yoon yi. war a inaugurer camp militaire yi. waaye nag le 29 nag. mu fas yéene ànd ak nun sàmm si nag. waaw teral ñi nga xam ne ñooy sàmm si. décorer leen ne leen jaageen jëf. kon président Macky Sall daal. noo ngi ñaan yàlla sunu borom. réew mi nga jiitewaat ko ñaar fukki at ci kanam. man waxuma deuxième mandat. waxuma septennat. ñaar fukki at laa wax. yàlla na nga ko jiite te mu ànd ak jàmm. te ànd ak dal. macha allah yaakaar naa ne kaddu yooyu kaddu yu nuyoo yu am solo la waaye ñu nuyuwaat bu baax a baax suñu kilifa googu di As Ndaw Ndoukoumane saa su ne kaddu yu am solo yi ngay yëkkati ci moom it ak i taxawaay bu am solo ba nga xamante ne moom la nekkee fële ca néegu yàlla ba di kokki ñu koy ñaanal bu baax a baax moom ak waa Jaahido yëpp suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal ndax it sénégalais ñu ngi rafetlu liggéey bi ak taxawaay bu am solo bi mu am ci réew mi. amiin waaye papa li nga xamante ni aussi tey moom laay dooree ak yow saa su ne bu ñu tollee ci moment bii nga xamante ni moo di weeru décembre askanu Sénégal yi ñu bëri dañuy xaar li nga xamante ni moo di communiqué président de la république jamono ji sénégalais nag benn kàddu képp la ñuy xaar ci li nga xamante ne moo di communiqué président de la république mooy mu génn ne sénégalais duma bokk ci li nga xamante ne moo di troisième mandat boobu naka nga bëgg gisee li nga xamante ne moom la askan bi bëgg président Macky Sall wax ko. askan wi waxu leen ko yéen a ko wax. ñun ñoo ko wax. mais askan wi waxu ko askan wi li ñu soxla. mooy président Macky Sall. ñu falaat ko. ñu falaat ko deuxième mandat ndax bii mu war a falu 2024. boobu mooy deuxième mandat am. waaw dañ ko wax askan wi waxu leen ko yéen a ko wax yéen journalistes yi. ak opposition bi. ñi nga xam ni nooy makiste. di Benno Bokk Yaakaar. li nuy ñaan yàlla sunu borom di ko ñaan ci barkeb yonent bi ak alxuraan. président Macky Sall jiitewaat Sénégal lu mu bon fukki at ci kanam yu mat sëkk pour réew mi mën a am stabilité parce que Sénégal. duñu ko teg ci loxob kuy saaga. duñu ko teg ci loxob kuy xeex. duñu ko teg ci loxob kuy xuloo. pour le moment daal président Macky Sall doy nanu. won nanu lu tax nu war ko falaat. mu àggale liggéey bi nga xam ni moom la sémbal Sénégal. waaw boo dee dégg ñu naan président Macky Sall bu ne troisième mandat mën naa taal réew. dara du tàkk luy taal réew mi. dara du xew. bàyyi leen yéen journalistes yi. ak neex a dëkkal yi bu ñu waxee réew mi kenn mënu koo taal. réew mi lu dul jàmm du fi xew te ku jëlew ay ca àll ba indi ko ay wi du la mooy. xat du damm. su conseil constitutionnel bi nga xam ni. mooy le dernier mot su validé mandat wu président Macky Sall ñun ñëpp dañuy ànd ak moom falaat ko premier tour ba ndeeg dogal yàlla. parce que mooy njëriñu Sénégal. li mu liggéeyal Sénégal. ci ay hôpital. ci ay jumaay. ci ay yoon. ci ay forage. ci ay garab. xoolal passerelle bii nga xam ni moo nekk. croisement Cambérène. waaw xool ba nekk rond-point Parcelles. xool ba nekk Thiaroye. xool ba nekk fee ca géej ga. xool yoon wi nga xam ni moom la xotti mu jëm Kaolack. xool yoon wa muy inauguré ne ca Goudiri. xool yoon wa jëm Kidiri. xool li mu liggéeyal Sénégal ci ay fajukaay. xool tey. jalis xool BRT. xool TER bi. xool place xool da ngay xool li mu defal Sénégal. xoolal BRT bi. xool TER bi. xool li nga xam ni mooy xëyu ndaw yi li mu ci liggéey. xoolal li président Macky Sall def ci li nga xam ni lii mooy bourse familiale. waaw xool hôpital yi li mu ci liggéey. ñu naa ma ñuy wax naa réew mi tàkk réew mi ku ko bëgg a tàkk yaay doon ku ko jéem a taal yaay doon matt mi. yow lañ ciy xam bu àndeek dogalu yàlla. bu àndeek dogalu yàlla wax nga ko sànq ci say kàddu nuyoo mu am voyage bi nga xamante ne dëgmal na ko war a dem fële ca Tamba ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la fa taxawee ñi nga xamante ne ñoo di yor sàmm gi jur gi ñu bëri di ko xaar ndax it li nga xamante ne moom la président war leen fa indil ban gis-gis nga ci am ak yan kàddu nga ciy wax. bala may ñëw foofu. muy. ñun. yaa 3 semaines. waaw. Fatick gi mu ñëwee jamono. le ministre bi nga xam ni moom la dénk PSE muy président conseil départemental ànd naa ak région Fatick ak département bi yëpp. ñun mooy sunu candidat élire nañu ko fa. bërki démb nga xool. xele bi nga xam ni loxo bi dafa set. yaa ngi dégg. muy directeur généralu Sénélec. di Pape Demba Bitèye. Pape Demba.
5000 personnes ñoo ko ne dañ laa bëgg a wax jërëjëf mu ni jërëjëf yeewuma ko président Macky Sall ko yoo ñu fekk ko stade Lamine Gueye ne ko tàllal président Macky Sall na tàllal loxoom. mu doxaat ko réew mi. ndax sif bee neex moo tax nu bëgg mu sippili. waaw kon fee mu jëm ca Tambacounda nu war a ànd ak moom dem fa ci kattanu yàlla. da ngay xool tey diggante Tamba ak Goudiri. ku ko xamal. xam diggante Tamba ak Kidiri ku ko xamal. président Macky Sall def ko tëli bu ñuul kukk ak gouvernement am. xool hôpital ba mu fa def. xool tey jii police ba. xool gendarmerie ba. xool tey jii li nga xam ni mooy camp militaire ba nga xam ni moom la war a inauguré bu ànd ak yàlla bu àndeek dogal yàlla. ba pare war a des nag Tamba def fa ñeenti fan. communion ak ñoom dafa conseil des ministres. te président Macky Sall wax naa leen ne Basile fu mu daanu ruus fa. dëgg la di am mbégte mu rëy. sunu xol di seet di ñaan yàlla sunu borom nu ànd ak moom dem Tamba. waaw mu liggéey bi nu àndaat ak moom del si mu continuer rek. Sénégal émergence bu àndeek dogal yàlla. macha allah Sénégal émergence mbokk yi muy kàddu yu am solo ba tey rek ci fàttali ñu ngi dalal suñu papa Khadim Samb ni ma koy waxee rek nit la koo xamante ne saa su ne rek mu yëkkatee ay kàddu askan bi dañu koy déglu bu baax a baax a baax ak yow rek ba tey ci li nga xamante ne moo di politique te du ma ñëw ci li nga xamante ne boobu ba léegi actualité la doonoon ci réew mi ci coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr fan yi yàggul dara ñu ngi dégg ay audio yoo xamante ne ñu ngi ciy dégg ci ay ñenn ci kilifa gouvernement bi ci mbiru complot bi nga xamante ne moom la ñu wax moo am ci mbiru Sonko ak Adji Sarr naka nga jàngatee mbir moom. mbiru Sonko ak Adji Sarr. duma ci wax. déedéet Sonko la ak Adji Sarr booba ak léegi man pere bi Sonko defee point de presse. ak tey duma ci wax. maa la wax loolu. ci mbir mi parce que dégg nañ ay audio dégg nañ kàddu yi nga xamante ne waxtaan Baye MC waxtaan na ko ak Adji Sarr. non xam nga sëriñ si moom. li ma leen doon ñaan ñu toog fa seen maam toogoon rek moo gën. ndax ku wàcc sa ànd boo dem fekk ci borom. du ma tudd benn sëriñ. du ma tudd benn tur. li may def daal mooy man damay ñaanal Sonko. yàlla may ko fan wu gudd. may ko wér. ndax marqué na empreinte am ci histoire du Sénégal ci taarix politique. waaye daal man li may ñaan mooy muy pouvoir ak opposition yàlla na yàlla tàppi seeni xol. diggante Senghor ak Mamadou Dia fi la nu fekk. diggante Senghor ak Valdiodio Ndiaye fi la nu fekk. diggante Senghor ak Cheikh Anta Diop fi la nu fekk. diggante Ngalandou ak Blaise fi la nu fekk. diggante docteur Samba Gueye yaa ngi dégg. et tant d'autres fi la nu fekk. diggante Lamine Gueye ak Senghor fi la nu fekk wala bu nu fekkewut dégg nañu ko mag ñi nitil nañu ko. li may ñaan mooy. opposition moo mënta ñàkk cim réew. li ma bëgg a wax mooy. nungul nanu nun ñi ànd ak président Macky Sall. kenn ku ne nga samp sa candidat. kon nañ ñu nungul nu samp suñu candidat. waaw man loolu laa wax. loolu sax ñi ma koy wax ñi nga xam ne àndu yoon ak président Macky Sall. ku mel ni sama rakk Sonko sama jarbaat. ku mel ni suma mag Khalifa Sall. ku mel ni Malick Gakou xele bu baax bi. ak tant d'autres waaye ñi àndul ak président Macky Sall mu jox leen ndombay tànk yafal leen ba ñu suur. ñu wàññi ko jël teraanga ji mu leen xonte ñu di ko xeexe ñooñu booliwuma ci sama wax. bool mais li may wax rek mooy fi nga ne doo wax ci coow Ousmane Sonko Adji Sarr ndax saa su ne dañuy faral lépp loo xamante ne xew na ci réew mi mu doon loo xamante ne sénégalais dañ ciy bëgg jàmm dañu siy faral di woo suñu papa Khadim Samb Mansour Mbaye ngir ñu wax ci mbir moomu mais mbir mi ba tey dégguñ ci nga dugg ci wala nga wax ci lu tax. waaw xam nga dafay mbir moo xam ni comme dafa nekk ci loxo yoon te yoon attee gut man duma ci dugg. li may def mooy dinaa ñaan yàlla réew mi am jàmm. am dal ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Sonko Sénégal la dëkk. fi la juddoo fi la màggi fi la liggéeyee ba yàlla sunu borom dogal lii ci loxoom. mu àgg fi tey ba doon meeru Ziguinchor. waaye nag mbir bu amee dama la ne. man duma gëm waxi kenn ci àddina. ku dul waxi Sonko ak Adji Sarr. bu dee ci côté politique bi nag. Sonko. man am naa droit dem seeti ko. am naa droit seeti opposition bi. am naa droit seeti pouvoir. ne leen danoo bëggan kenn ku ne du ma ne kenn jógeel fa nga nekkoon. waaye damay bëgg ñoom ñëpp ñu joxante loxo. bu xeex jotee ñu xeex. waaye bu liggéey jotee ñu ànd liggéey.
politique bi moom duma ci bañ a tudd Sonko guddi duma ko ci bañ a tudd bëccëg. te jamono ju jaree ma sol sama dàll dinaa sol sama dàll ñaan ko audience dem seeti ko waxtaan ak moom ndax lu mu yàgg-yàgg Sonko xele la. taluta ñàkk bay taluta am bay ñàkk. xele la. waaw te it marqué na empreinte am. diir bu gàtt bi mu def yàlla yóbbu ko fi mu ko yóbbu. loolu il faut ñu nungul ko waaye il faut ñu nungul nu nun ñi nga xam dañoo ànd ak président Macky Sall mi liggéey bu rëy bii. jële ci réew mi circulation. jële fi ñàkk jële fi ndóol. jële fi ndox amul tey ci territoire Sénégal benn réew booy dem ci Sénégal wala benn dëkk ci àddina fa gën a ruqe tey président Macky Sall fexe na tey jii ba ñu am courant am aw yoon am ndox am ay jàngukaay am ay fajukaay liggéey bii mu semb nag ñun dañoo fas yéene falaat ko 2024. premier tour. mu àggale ko keneen ku yàlla sunu borom dogal sa wërsëg ci réew mi nga war koo jiite nga jiite ko. macha allah yaakaar naa ne loolu kàddu yu am solo la ci mbir mi nga xamante ne moo di mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr waaye tey bu doon kàntu rek kàddu yoo xamante ne ñaax lay doon ci ñaari camp yu ne ngir jàmm ci réew mi yan kàddu lay doon. mooy opposition ak pouvoir. micro. pouvoir moo jiite réew mi mooy père de la nation. opposition bi pouvoir yi seen président moom la ñuy fay impôt. ci réew mi la ñuy fanaan. moo jiite hôpital yi. jiite jàngukaay yi. mooy jiite chef de village yi. jiite chef de quartier yi. mooy taal courant bi. mooy joxe ndox mi même opposition bi président Macky Sall mooy seen kilifa. moo leen yilif. kon ñooñu mënuñoo tàggoo. nag su wóoluwul béjjënam du ko xesenoo. ci lu wér. opposition dafa baax ci am réew. pouvoir nag moom la yàlla teg yëf yi ci loxoom. bu pouvoir bii président Macky Sall jiite ak li mu nu mosal. doyalunu. Macky doyalunu. dollinu. Macky doyalunu. dollinu. Macky doyalunu. dollinu. Macky doyalunu. dollinu. Macky doyalunu. dollinu président doyalunu Sall. dollinu. waaw yaa ko wayal lu neex lool. maa wax loolu. ci doyaloo. waaw. xam naa de lii de bu ko président déggee dina kontaan waaye opposition bu ñu la déggee ñoom it doyal nañ de. waaw xam nga ku sa wujju di sëlëm doo seet. xam nga Sénégal. dañoo transcender gul politique. waaw mais bu ñu transcender politique. xam ni opposition lii muy wax la war a wax. xam ni pouvoir lii muy def la war a def. waaw pouvoir moo yor armée de l'air terre mer. opposition bëgg a jël fa sees bi ma toog. waaw ki ci bëgg a toog du la waxal lu baax du la ko jëfal. dëgg la. loolu moo jaadu. loolu moo jaadu. xam nga bu ñu transcender politique. pouvoir ak opposition mosu ñoo mën a tàggoo ci àddina. waaw ndax teraanga gi nga yor ki ko bëgg a jël du la waxal lu baax te opposition loolu la nag noonu la baaxoo. opposition noonu la baaxoo. noonu la baaxoo. ñun fekkee nanu Cheikh Anta Diop ñu arrêté ko transféré ko yóbbu ko Njaareem. fekkee nañu jël Valdiodio Ndiaye ak Mamadou Dia. ak Ibrahima Sarr yóbbu leen Tamba. et tant d'autres président Ablaye Wade jàmbaar ji moo tax su ma gisee ku ñu téye ñaari fan nga gerew di fee ragal la. ragal rek ay def gerew di fee. lu tax nga wax lool. barke Mamadou Rassoul laay. gerew de fee. koo gis mu di ko def ab ragal la daa dugg ci lu mu munut. maa la wax loolu président Ablaye Wade mës ta def gerew de fee Ousmane Ngom mosu koo def. Serigne Diop mosu koo def. Ngiraan Ndiaye mosu koo def. Idrissa Seck mosu koo def. Khalifa Sall mosu koo def. Karim Wade mosu koo def. bu ma doon limal ñi nga xam ni jaar nañ fi Madia Diop synthèse yàlla na yàlla yokk ay leeram mosu koo def. Mamadou Dia defu ko woon. Ibrahima Sarr defu ko woon. Valdiodio Ndiaye defu ko woon Cheikh Anta Diop defu ko woon. gerew de fee. mooy dugg ci mbir mu ëpp say loxo nga bëgg ngay woote Idrissa Seck ak Khalifa Sall ku leen ëppoon auteur ci Sénégal. kenn dañoo defoon gerew de fee. nit ñi nañuy dugg ci lu ñu man de danaa la waatal ci Mamadou Rassoulullahi. su ma duggantee ci loo xam li yoon daf maa teg loxo te ma tooñ. du ma def gerew de fee. gerew de fee sax ki koy def dafay yàq woyu doomam. macha allah loolu kàddu yu am solo la. ci gerew de fee musiba la baaxul. da ngay yàq sa woyu doom parce que dara jotu la nga yor tali di rajaxu ba ñu teg la loxo nga dem naa damay def gerew de fee. gerew de fee gàcce la moom mi ngi mel ni ku ñu jam balab ginnaaw. sox yi tàkk nga daw wala ginnaaw ñu fetal la ci ginnaaw. waaw mooy gerew de fee. mooy grève de faim. waaw kon nañuy assumer daal. mais gerew dañuy war a assumer. waaw et puis gerew de faim boo ci dee dem safara. déet waay xaru la. xaru la.
dama la ne. Idrissa Seck tëdd na juróom-ñaari weer yu manqué ñaari fan. di añ ba suur di reer ba suur di ndekki ba suur. waaw saa boo dikkee parfum yi gën a neex costume ba gën a rafet. Khalifa Sall tëdd ay at. mësta def grève def. mais est-ce que kaso yooyu noonu ak kaso yi benn la. benn la. différence lu am parce que jamono ji kaso yi nee nañ métti na torture bi bëri na est-ce que du looloo tax gars def grève dafa am. kaso amul kaso dama la ne. méttiwul. dama la ne journaliste. politicien. syndicaliste. dafa war a jàpp ni ñetti bés a nga koy xaar. bàmmeel bi. kaso bi hôpital bi. ci lu wér. su fekkee yii doo ko bàyyi xel. da nga ciy génn. nga dem toogi may sa bopp jàmm. macha allah. mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall la koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kattan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow